xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD député bii di Guy Marius Sagna daal dinay samp akub laaj daal di koy jëmale si ñu bokkoon ci régime président Macky Sall di leen di laaj xaalis bu toll ci 3 milliards 36 millions de francs CFA bu ñu waroon daal di fekk ci gafaga réew mi. waaye xaalis boobee ba tey kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar si li ni mel député bii di Guy Marius Sagna ne président Macky Sall ginnaaw ba mu fi sampee haut conseil des collectivités territoriales ngir institution boobee mën a daal di dox correctement dañ koo luyaloon akub immeuble R+8 bu daal di am sous-sol nee nag li ni mel ñoo ko tàmbalee ci atum 2016 ci réew mii di Sénégal te immeuble boobee état bu Sénégal moo ngi ko luye woon lu tolloog 40 millions par mois. nee nag immeuble boobee ginnaaw ba ko état bu Sénégal jëfandikoo lu tolloog ñaari at maanaam bañ accès en 2018 état bu Sénégal daal di jël ndogal daal di jënd immeuble boobee bu ko defee ñu daal di fay bàyyi haut conseil des collectivités territoriales ngir ñooñee continuer daawal di fa nekk te état bi du amati pour daal di koy luye. si li ni mel nag ne état bu Sénégal daa jëndee woon immeuble boobee lu tolloog 20 milliards de francs CFA nee nag li ni mel état bu Sénégal moo ko amale woon jaarale ko ci banque bi ñu dippee Diamniadio Banque SA waaye nee nag luy problème bi moom mooy que ne état bu Sénégal ginnaaw bu mu jëndee immeuble boobee nga xam ne R+8 la te mu daal di am sous-sol ne ba tey ba gannaaw suba acte de vente bi musuñ koo daal di signé. nee nag li ni mel moom moo sababoon état bu Sénégal continuer woon di daan fay immeuble boobee nga xam ne jëndoon na ko ba noppi 40 millions yi mu ko doon fay par mois. nee nag pratique boobee nga xam ne kenn mënu koo daal di expliquer ndoolee lañ daal di wëyal tàmbalee ko 2018 ba 2025 maanaam 5 ans te ne lu état bi continuer woon di fay ginnaaw ba mu jëndee immeuble R+8 boobee ànd ak sous-sol ne boo ko xaymaa lépp day toll ci 3 milliards 36 millions de francs CFA. nee nag mbir moomee lu sabab mu gën a daal di bizarre moom mooy que ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye accès au pouvoir daal di remplacer président Macky Sall ne 3 milliards 36 millions de francs CFA yooyee xamuñ fu mu daal di jaar ne lu leer ba am moom mooy que ne fekkuñ ko trésor public. ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne xaalis boobee dafa daal di jékki-jékki disparaître mystérieusement comme xaalis bi nga xam ne moom lañ amale woon ci rapport bi nga xam ne moom la Cour des comptes fësaloon jëmale ko ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.